أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم mbokk yi ñuy topp ci internet bi rawatina chaîne muy Serigne Djily TV ñu leen di nuyu di leen ziara di leen balaax di leen ñaanal jàmm ak tawfiq ak saxaadatu daara yi ne di ko sàkku ci yéen mbokk yi tey dañ leen indil gént melant wala melentaan ñu koy tudde an namla wala fourmi en français. xam ngeen ni melentaan wala fourmi suñ borom tudd na ko ci alxuraan mu bokk ci bindeef yi nga xam ne ñu bari kiimtaan la. xam nga ci tudd nuñ ko tudde mooy diggante melentaan ba ak yonent yàlla Suleymaan alayhi salaam ba muy wattandi ko mbokkam ya ci ñu moytu Suleymaan yonent yàlla Suleymaan ak armeem bu mag ba. ñu wax ne nag arme ba làmboon na soldaar yi ci jinne ak soldaar ci nit ak soldaar ci ñanaaw moom la alxuraan wax ne wa hushira Suleymaana junuudahu minal jinni wal insi wat tayri fahum yuzaun hatta iza ataw ala waadi namli qaalat namlatun ya ayyuhan naml udxulu masakinakum laa yuxattimannakum Suleymaan wa junuuduhu wa hum laa yash'uruun. kon loolu tudd gu leer la ci alxuraanul karim. melentaan nag bokk na ay xeet yu baree bari am na ñu ne weesu na 20 junni ak ñaar yoo xam ne ay xeet la yu bokkul bu ci nekk ak ay melentaan mu am ci seen biir organisation bu yéeme comme doomu aadama li ñuy amee armée ak yeneen fonction yi yëpp am na ci melentaan ñiy tabax ak ñi yor kaara nga geeg ñi nga xam ne ñooy war a def amalatu talqiix nga xam ne jur lañuy def ak kilifa ga nga xam ne moo leen di yilif ñuy tudde al malika yooyu yëpp am na ci an namla ak sax ay borom xam-xam yoo xam ne jafe-jafe bu am ñoom ñoo koy lijjanti. kon mbindeef bu doy waar bu yéeme am ñu wax ne nag dana dund juróom benn at ba juróom ñaari at li ci gën a bari ci kem ay xeetam. moo tax mu am solo lool bu dee ci gént mu bari ay tegtal yu mën a tegtale mu bokk ci gént mbooloom melant mën naa tekk armée rawatina boo ko génte ñu dugg ci ab dëkk wala nga gént ko ñu dugg ci kër loolu ñaare mbooloo mu fay dugg la bu dee ci dëkk wala xeet yu deme noonu mën naa nekk armée bu fay dugg wala xeet yu deme noonu. boo ko gisee ci sa néeg wala ci sa kaw lal mën naa tegtale ak njaboot rawatina ngay listixaar lu mel ne sëy wala boog ñu fasal la borom kër wala soxna nga gént gis ko ci lal loolu day tegtale ak njaboot. mën naa tegtale it dig bu jege ci ki nga xam ne dafa tëdd tawat lu mel ni mu gis ko ci yaramam wala mu gis ko mu génn fi barab loolu mën naa tegtale dig bu jege ci ki nga xam ne dafa feebar. ku gént di wax ak ay melant nag yooyu yu mel noonu kuy liggéeytu yàlla mën na koy gént di wax ak ay melentaan waaye li ma leen di wax rek mbindeef yi nga xam ne ñoo ci dul wax dëgg muy nit la ak jinne li ci des yëpp koo ci gis ci gént lam la wax rek baye boo nga jàpp ko xam ne lam la wax lu wër la. bu dee nag koo xam ne day xëccoo lu mel ni place wala xeet yu deme noonu gént di wax ak melentaan loolu mën naa tegtale ak pal ci moom maanaam loolu muy yootu lu muy jot la. gént ay melentaan ba tey ñuy dugg fi barab
fekkoon na kër goo sanc la wala boog lu mel ne place boo ubbi nga gént mbooloo melant comme ni ñu ranga noonu du dugg ak génn loolu de place bu barke la boo ko jëndee danga fa yokk boo koy bu fekkee danga koy bëgg a jëndit ba yeba nga jënd ko ndax loolu ak yokk la mbooloo mu fay dugg ak génn la ak njarta lay tekki kon loolu ba tey nga mën caa dégg ne bu fekkee danga bëgg a jënd barab wala barab boo nekk nga gént gis ay melentaan yu génn di dem looloo client yu lay wan ginnaaw la loolu it mën nga caa dégg noonu ku gént gis ay melentaan comme ni ñuy yanoo lu mel ni ay dugub di rang wala daal xeeti ñam di ko dugal sa kër loolu la xeewal gu fay dikk la bu fekkoon na danga ñàkk léegi tey xeewal bett la bu fekkoon na kuy ñaan aajo la it loolu dana tegtale màndargam ijaaba kon mbokk yi daal yi ay tegtal la yu mat a jàpp ci annam la muy mu def boobu nga xam ne mu bari kiimtaan la te borom bi subhaanahu wa taala tudd ko ci alxuraan moom it naka noonu la ci gént lu mën a bari ay tegtal la waaye yii mën a jox daal ay tegtal la yoo xam ne bari na lu muy daje kon ñu leen di fàttali ngeen wéy di abonné ci chaîne bi ak di ko tasaare ndax bokk na ci li koy dundal wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh